asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu mbokk yi di tuubal ñëpp di jéggalu ñëpp tuub gi nag ak njéggalu gi maa ngi ciy jiital ñëpp ñi nga xam ne li ma wax ba boole ci sëñ Maxtaar Kebe dafa naqari seen xol man nag su may baalu nit du ma naan ko ay lii tax nga wax ko ndax ku nekk xam nga la nga def ba tax nangam am. maa ngi koy tuubal mboolem famille Cheikh Ahmed Tijani wala famille Maam El Hadj Malick ba ci sëñ Maxtaar Kebe sant Kebe ma sant Cissé loolu mu am leneen lu ñu boole ak ñi mu naqari ñëpp. mbir yi nag du nit ku nekk nit nga dafa am loo moom ci sa bopp am lu nit ñi moom mooy li may wax rek Sénégal moom lu la fi nit mën a def bayo boo la nga war a def ak moom nga def ak moom ndax soo noppee nit ñi ay mbokki neen lañ ba tax na ni ngay amee soppi fépp mën a amee noonu fépp saytaane mën a ñëw ci lu ci nekk ci luñ la wax yenn saa yi nag mën nañ la wax nga bàyyi. réew mi nag am lu mu accumulé lu bëree bëri mu ñu am mboor ak mbattit mu ñu am loo xam ne looloo ñuy yëkkati waaye ñu di ko sàggane ba nit ñi jàpp ne kenn warul def attention ci kolof gi ñu bokk. bu tayee ñi ne la amul wala ñi ne wolof a bon wala yëfi wolof wala yëfi nangam ak nangam tellement mu yegg. vidéo bi nag dama boole li fi wolof yi dajale lépp man mii di wax sama plainte mi ngi cybercriminalité pour loolu yaakaar naa sax bi ma ay nit waxee wax di tëkku moom yaakaar naa du saa wolof lay tiital ak ku ko mën a yor tëkku moom nit ñi leen doo nga mën ci nit ki muy dajeeg moom rey ko mbaa nga pattal ko mbaa nga làggal ko wala nga ñaan ko yàlla mu dof wala naawtal ko bu mu ci mën a doon bu ci yàlla àndut du am wala nga wax ñu tëj ko ci kaso bi yooyu képp moo mën a am. te bu mu ci mën a doon doonuma nit boo xam ne am na bu ma ci ragal ndax lépp lu ma yàlla nattoo aw ma ci problème dama koy muñ façon xeetu nit boobu laa. di ci jaajëfal nag imaam Khalifa Ababacar Ndiaye bi ma woon ne ma dimbale ma bul dem fenn fi nga toog nii maa waroon a ñëw damaa toog ak kilifa waaye demal nga wax ne jéggalu wala nangam ak nangam man nag su may jéggalu ñamu naqareet ñëpp laay boole waaye lépp loo xam ne ci àdduna lu ñuy défendre gis naa rek am koo xam ne sax mi ngi def ne saa wolof bu Pastef man ci bu may wax ci mboor wala mbattit sut na parti politique sut na diine ji ñu bokk ma ci tuubal ñëpp sut na lépp dama koy wax te yàlla tax amul lenn nag lu may def loo xam ne du ma ko def te yàlla tax wala pour jàmmi réew mi lépp lu may def pour Sénégal doxa fi am jàmm wala penc mi jag xam naa lu may wax man mas naa ko wax ne lu ngeen dégg ma wax ko wax naa ko fii ne ci wàllu wax na nit ñi xam ne bu boobaa man la saytaane ci dugg wala ma tay ko waaye nekkuma koo xam ne ku ñàkk xam li may wax waaye li may wax rek ñun ñëpp nañu bokk wegante respectante xam ne ñun ñëpp ci aadama la ñu jóge xam ne fii Sénégal daf fi may gis nga ni nit mën a waxee lu ko naqari nit mën laa wax lu la naqari noonu it noonu nga war a fexe ba say wax kenn du ci am lu ko naqari muy askan yi xeet yi mboor mi mbattit mi ci àdduna bi penc mi am jàmm. kàddu yu ndaw yi laa bëggoon a wax di jaajëfal képp ku sant Kebe di leen baal àq njëkk di leen baalu àq ndax yitte maanaam cofeel laa leen mën a ëmbal sama jaam yooyu moo tax ma ne ma di leen baal àq di leen baalu àq ndax samay jaam la ceeb dong lañ bëgg bu ko weesoo sëñ bi ma wax nag wax ji benn la ku baax la sampub maam diw la ku ñu masa nangam ma ne leen noonu laa ko xamee démb it nekk naa ak kilifa goo xam naa ne boobu sax fekk na seetaanagul mbir mi waaye bi may wax li mu wax dana ma kii de ku baax la koo xam ne mosuñoo gis mu juum nangam maa ngi ci jéggalu di ko tuubal moom Kebe di tuubal ñëpp ñi mu naqar yi te di leen baalu àq baal ñëpp àq bu nekkee ne nag nit dafa am lu ko naqar yi ba nga ni baalu ma
kooku bu boobaa moom la mu dem ca kanamu yoon juree ma fa aw ma ci jafe-jafe man su ma tooñee pare naa koo fay ba mu jeex muy bu dee kaso la pare naa koo fay bu dee bakkan la pare naa koo joxe aw ma ci problème Sénégal moom man li may wax ceddo la aw ma ci yooyu problème fi ña mu neex wala ña mu naqari ñi mu neex buñ may baal nañ ma baal ma it baale naa ginnaaw biñ ma waxee muy la ma dégg moo ma naqari parce que man moom boo xasee laal wolof moom laal nga ma wax it amul nii la ko waxee nit wax ne contexte baag nangam ak nangam gis nga lu ñu war ta wax buñ ko wax nañu respecté te ñun ñëpp xam ne réew lañu am moo xam ne nation la li àdduna bi yëpp bëgg te amuñ ko 193 pays li ci nekk nation matut 25% Sénégal yàlla may ko loolu man nag dama jàpp ne ci réew mu nar a gën a baax ci lañ toll loolu nag bu ko yàlla defee cim réew dañ ko war a gunge xam ne encadré ko niñ ko war a encadré muy lu am solo kon di leen feddaliwaat sama njéggal ci mu gën a concerné muy sëñ bi Kébé ak njabootam mat na ma bàyyi di ko jéggalu àq di ko baalu di ko tuubal comme ni mu nga xamee ne noonu laa koy tuubale ñëpp di ci sant nag di gërëm imaam Ndiaye Ababacar Ndiaye bari na sax lu ma ci umpale woon moo ma ko wax lam ma wax it kóllëre dox suñ diggante ñu soppante mu ne ma bul taxaw bu def dara defal vidéo wala nga dem fee fi nga nekk ma ne ko nag pour wan la ne nangam taalal sa oto ñëw mu ne ma fii ma nekk damaa jàpp te fii ma nekk maa ngi jokkoo góor gi pour wax ak moom nag mu am ci man loo xam ne keneen amu ko ci man muy xam naa ceddo gi ma doon bu baax wax naa ak man nangu naa li ma wax maa ngi jéggalu sëñ bi Kébé ak mboolem koo xam ne mbir mi naqari na la ndax wax ki ma ko wax waxuma ko pour blesser dama ko wax ngir jooy xol di wane ne nañu wax ci réew mi te ñëpp bokk ci kii loola it ay nit man caa gis njuumte mu mën a nekk njuumte ndax doomu aadama dong laa man du ma naan ay ñii laa ko waxeek naa loola maa ko wax ni ma ko waxee loola man la bu ay nit gisee ne dafa am njuumte nag dama naan maa ngi leen di jéggalu ci jéggal lu jóge ci sama xol muy loo xam ne lu ma nangu la rawatina ki nga xam ne moo wax ak man ak ñi wax ak man déglu naa ci ñoo xam ne nag ñi wax nañoo ak yow am na ci ñoo xam ne tëkku nañ ñi saaga nañ day pourtant dañ doon bañ ko saaga wala nang mais man awma yooyu problème man yàlla dafa dogal du ma saaga kat penc mi du ma ko yàq maa ngi leen di jaajëfal bu baax jërëjëfati